xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte la ñu am ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës ginnaaw ba ñu placé en garde à vue kile di Badara Gadiaga ginnaaw kàddu ya mu yëkkati woon jëmee ko ci premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko moom mi la nag di Mamadou Ibra Kane nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal waaye itam nekk journaliste boo xam ne dafay faral di wax ci li nga xam ne nag moom moo di doxinu réew mi moom mi la nag yëkkati na ay kàddu dal ci kaw gouvernement bi nga xam ne nag ñoo fi daal di nekk ñoom nag la mu xamle moo di ne ñii daal am na leen loo xam ne war nañu ko lijjanti mu di sénégalais yi nga xam ne nag bu ñu añee duñu reer waaye itam bu ñu ndékkee itam duñu añ loolee la ñu war a lijjanti waaye itam bàyyi ñi nga xam ne nag jamono ji dañuy wax li nga xam ne moom moo di seen xalaat ñu leen di jàpp loolee nag la Mamadou Ibra Kane daal di yëkkati teg ko ci noddul gouvernement bi nga xam ne nag ñoo fi nekk moom nag la mu jàpp moo di ne gouvernement bi nga xam ne nag moo fi nekk dafay jaay doole li nga xam ne nag moom moo di askanu Sénégal waaye itam di bafoué droit yi nga xam ne nag moom la sénégalais yi am mu di liberté d'expression maanaam wax li nga xam ne moom la ñu daal di xalaat moom moo di Ibra Kane ci noonu nag mu profité ci tukkib kile di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye foofee nga xam ne nag moom moo di ca États-Unis muy lancé am message kooke nga xam ne nag moom moo di Trump di ko wax na nag na wax li nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye li nga xam ne nag mi ngi xew fii ci Sénégal mu dakkal ko mu di arrestation yi nga xam ne nag mi ngi koy daal di def waaye itam fas yéene jublu ci li nga xam ne nag moom moo di sénégalais yi bu ñu añee mën a reer waaye itam bu ñu ndékkee mën a añ loolee nag la ay kàddu la yoo xam ne nag Mamadou Ibra Kane mi nga xam ne nag nekkoon na fi journaliste demaat nekk fi li nga xam ne nag moom moo di politicien ñëwaat nekkaat journaliste loolee nag wax la ju am seeso moom nag loolee la daal di xamle ginnaaw bi nga xamee ne nag placé nañu en garde à vue kile di nga xam ne nag moom moo di Badara Gadiaga ginnaaw kàddu yu juunu yi nga xam ne nag yëkkati na ko teg ko ci kaw premier ministre bu Sénégal ca jamono ba nga xam ne ma ngay jàkkaarloog Amadou Ba.